jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info goney patriote laay waxal goney patriote yi nga xamante ni yu bëri fekke wuñ ko ndeysaan Ousmane Sonko moo leen dugal ci politique tellement dañoo jéppewoon politiciens yi ñenn ñi ak ñi nga xamante ne sax ay mag lañu mais politique mosu leen a intéressé ñu laan di expliquer bu baax a baax ñii di wax naan ñoom ñooy homme d'état ñoom ñoo xam nguur ñoom ñooy gérer nguur vraiment ñooy homme d'état yi ñoo fi yàgg te Ousmane Sonko nee na homme d'état moom mooy sàcc rek sàcc daal mooy homme d'état maanaam dama leen di expliquer ñoom nan lañ daan defaree gouvernement nan lañ daan defaree gouvernement seen lépp folklore seen lépp folklore. journaliste yi dañ daan taxaw xaar ñu ni diw fal nañ ko premier ministre bi ñëw taxaw wax bu taxawee wax dem toog ci bureau bu toogee ci bureau ministre yi di défilé suba lañ daan commencé suba teel lañ daan commencé benn ministre dugg kenn ñëw dugg bu duggee rek journaliste yi nii diw dugg na journaliste Sénégal yi fees fa dell ñu ni diw dugg na bu diw boobu duggee ñu taxaw di xaar kooku génn journaliste yi wër ko mu ñëw taxaw na xoggale ko daal ni je viens d'être reçu par monsieur le premier ministre oui j'ai été consulté je serai oui dans le gouvernement ñu posé lay question nga saale doo dugg sa oto taal. non buñ toogee tuuti beneen oto ñëw gaare sa waay gaare journaliste yi ñëw wër ko mu wàcc dugg ci biir ñu ne ko mu est-ce que tu es pressenti pour être mu ne non mi ngi ñëw wuy si premier ministre en attendant bu génnee naa wax ak yéen mais affaire yi xoolal affaire yi mel ni sabar gu tas journaliste yi fees fa del télé yi def ko en direct ñëpp taxaw nga dugg génn boo génnee ñu laaj la nga ne oui j'ai été consulté par le premier ministre donc oui tu seras dans le prochain gouvernement nga ne oui je serai dans le prochain quel poste nga ne non je laisse la prime xam nga jaay ngandal jaay tiitoru mais ñi nga xam te ne ñoom la ñu woowee ay bëla mooy ñu Ousmane Sonko wane ni xamuñu nguur xamuñu ñu yore état Ousmane Sonko lijjanti na ba am candidat ba dugal lépp ci discrétion maanaam amul dara luy senne bi Pastef amul lu fay senne amul luy senn loolu moom lu ñu nit bañ war nga ñoo xamal ni boobaak léegi ñu ngi doxal Ousmane Sonko di doxal denc na fi ay vidéo depuis ñaata weer amul dara loo xamante ni nit yëg na ko ñu koy publier benn par benn kenn xamul leen dara ñu ñëw taxaw def seen ay discours organisé wu génnee seen gouvernement amul kenn ku xalaat ni diw bii dina ci bokk wala diw bii di ci bokk ba ñëpp Sénégal yëpp ci bokk yem consulter seen ay nit def leen ci gouvernement ba gouvernement bi génn te dara du seen journalistes yi sax ñoom xamatuñu woon fan la ñuy dem boo xëyee primature doo fa gis kenn comme bu njëkk ni ñu ko daan doxale ba ci nguuru Macky Sall bi premier ministre bi lay consulter taxaw ñu def ko folklore mais bii dem na ba gouvernement bi génn amul dara lu senn donc jeunes yi laay waxal xale yi dañ leen xamal ni noonu la composition gouvernement daan demee jamonoy Abdoulaye Wade ba ci jamonoy Macky Sall mais fi mu toll nii rupture totalement lii dëgg mooy rupture en plus lu ci am solo mooy démb journalistes yi yeneen yi gis nañ leen biir palais xel xalaatul woon caméra Walf taxaw ñuy joxe liste gouvernement bi ñu taxaw filmer def seen direct ci biir palais bi loolu daawul am RTS rek moo daan joxe yeneen journalistes yi yeneen chaînes yëpp dañ daan taxaw ci biti mais démb journalistes yi Sénégal yëpp seen direct yi seen lépp biir palais lañ ko defee loolu rupture la maanaam RTS dootul yonati monopole di def lu ko neex ñoom ak yeneen télé yi ñoo yem ci biir palais bi donc loolu aussi bu dul rupture xamul luy rupture waaye ñii ku leen di xaar yàlla na nga xàddi yërëm naa ñi leen nar a opposé yërëm naa leen trop ndax duñu am lu ñu wax